gis nga Sénégal am na ñu naan dañ criminaliser góor jigéen dañu criminaliser viol dañu criminaliser sax vol de bétail. nuyu naa leen gars yi dafa am lu ma leen bëgg a laaj ñenn ci yéen mosu leen gis seen koñ ñu jàpp benn sàcc dóor ko ba mu dee ku sàcc ginaar am na sàcc yoo xam ne sax dañuy dugg ci kër jotuñu jël dara sax maanaam tentative de vol ñu jàpp leen dóor leen ci biir dóor yooyu dañ fay jaare dee. man gis naa koo xamante sax dañ ko jàpp dóor ko ci erreur ay mbokkam bi ñu ñëwee dañ ni leen mais kii wérul dafa am feebaru xel ay mbokkam daal di jël dem suuli ko. léegi damay laaj lan moo tax duñu criminaliser ñi nga xam ni ñooy def ay détournement de fonds publics ay détournement de l'argent contribuable ñi nga xam ñooy def ay blanchiment de capitaux jàpp suñu suuf sii di ko saax-saaxee nu mu leen neexee lan moo tax duñu criminaliser loolu benn élite classe bu fi nekkoon intouchable depuis 1960 ba léegi di sàccal alalu réew mi ay milliards yi nga xam ni moom lañu waroon def ci hôpitaux yi ñàkk matériel ay nit di dee ay milliards yoo xam dañ ko waroon def ci emploi des jeunes xale yi désespéré jël yoonu géej gii dee ci kon ñooñu sàcc milliards yi danoo rey ay nit dañ ko war a criminaliser dañ waxante dëgg. Congo bii ba leen agression sonalee kulunaa yi dañu def peine de mort pour mu jóge fa. am na réew loo xam ni boo bëggee mu dañ fa dañ koy sévéral mais réew moo xam ne 1960 ba tey ci teraanga joxante cër sutura la ñuy dox ah Mame Matar Gueye yéen la ngeen di xeex valeur jigéen bu sol lu gàtt ay série wàllum góor jigéen mais sàcc si ñàkk valeur la bokk loolu dafa war a bokk seen combat yéen waa Jamra réewum teraanga mi ngi nii boo demoon ci mbay peex laaj ko ni ko régime bi fi nekk nii day topp ñi nga xam ne ñoo sàccoon suñuy milliards loo ci xam danaa la ah Sénégal day réewum teraanga la réewum sutura la ñooñu nañ leen suturaal comme loolu jàll na ñu xool suñu kanam te liggéey réew mi loolu lay wax nga laaj oustaz Modou Fall mu la ñooñu ñoo tay yéen da ngeen soxor loolu seen liggéeyu ndey la xam nga moom dafa arrogant benn nit nekkoon fi bu puissant ku ñuy wax Farba Ngom Macky Sall daan ko protéger lu ko neex def ci réew mi kenn mënu lu ko dara day dend ak yow kër sax lekk ci sa biir kër yow nga dem ci yoon jug fu ne nga dugg fa mënaloo ko dara da ngay mujj a toog nit nekk ci këram sàcc fa lu toll ni 900 millions mu porte plainte ko te Farba Ngom loi tere ko moom mu téye argent liquide ci këram te moom kenn topp ko ci dara tey ba sànq di def lu ko neex ñu épinglé ko ay mbokkam jug ñuy def affaire ethnicisme naan waaw dañ ko singaleeg